Papa mang lay nuyu ah ñu ngi lay fay yañ ci jamm bu baax sant nañ baax alhamdullilah sant nañ baax deeng li nga xamanteni ci mom la suñu papa ji wax lan ngay wax ci lolu ci problème bi nga xamanteni ci mom la garage bi di jankontel ak manque d'organisation bi nga xamanteni ci garage bi manki nako d'organisation pour yow ci kan la ci autorité la wala ci ñan la wa manki man damay xawa jaxal ndax ñun sunum garage garage famille la yagna yagna ndox sene wa musa dek buk ñu la garage bay xek lek lañ sen alal ba ñu ngi do ñaxtu ñu daal lañ bëgg kun dimbalé moy autorité ñeu dimbalé lu ci affaire rodage bo comme liñ ko waxé parce que bëgg dem maire dem na ba sa dëkk ba drénté dem dik xam nga lolu maire bu jëg déplacer kërëm dem ba sa dëkk ba drénté ay dem dik ko xam nga sétan lu garage bi li fi dund ci digëti koy jaay sefor apprendre coxor mécanicien appelé juroom ben témer nit té ñepp ñu xey fi la ñew té mo sa dégg ku xulo dun xex ndax ñun ñepp la bokk maam ñaarël ba lu fi way am mu ngi ci banque yu teyel la duñu lek alalé kenn juroom bu fay liggéey mu ngi tej ci banque bi bu téwes keñu dañ ci ay juroom ben million juroom ñaar million jox gënñ kon nun dun gaas bu lek alalé kenn ba paré li gëna jafassim njit lan yalla denk njit ma xone bëgg alalé nit amna personnalité dëkk ci réew mi ñi ñëpp taw bo démé kayar bala nga xaw daw di nga joxe ñaar fukk jooni 50 ñaar fukk jooni ba yax do nga ñew ñu laaj fukk jooni ci fukk jooni par da nga jox par 10000 par ñaar par jooni kon koku mom njit baxna tay lo fa joxe bo ñu di nga fekk fi duñu lek alal nit duñu wax lu ñaaw ñëpp no bëkk ben nday bokk ben baam ama maire mi ngeen di wax maire lim lepp mu ngi garax balé bëkk dama la ñëw fi né da bëgg ñu tox sa mbar wax né ko da ka daanal dafa benen mbaru bes waye na biir mu nekk rek dafa am fuk yalla yamalé gis nga rampant bi yépp mo ko fi défar mbar ma noko mamon dañ ka daanal pour or yu dugg ci biir kon xam nga nun xaru na kenn ci lan ah nun dal lu bëgg nak autorité gëno dimbal ñu ngi dimbali sax ndax tay ji bu ñu owe tay légui ñu ñëw jappalé ñu kon ñoñu ah ñu lay dimbali waye ñu bëgg dal ñu gëna yok sen dimbal ñun nak ay mag la ñi moy suñu mag garage bi defa na mo joomu lé maam fi ñëne fi gap ndax fi la do auto ba xey baye waye musuma gis kenn ñu lëk ala nit mbaane wax fi lu ñaaw lu mu doon lañu dugg ci bureau bi waxtaan ak mu jeex amul fi rero ndax ñaari wër yu nek ñu oté ñew leen ñew ñaan ah yeen kër seen alal nangam lañu liggéey mu ngi ni ñaari wër yi ñangam lañu liggéey mu ngi ni ñu dimbalé nit ñi ci ordonnance dëj bu xew ñu dafa jox juroomi jooni bu dé ngénté lu xew lu tanglu kenn ci dara non loolu lañu doxé fi manam garata mbokk la garata mbokk tay ce bor bu sa am problème fekk baye wuñ la do am jamm alal ju du ko fekk mu ngi kon loolu ngi gorgolu waaw kon nak gouvernement bi nan dimbali ci affaire parce que difay dund dafa bari difay dund dafa bari gis nga ñepp fi la yaakar ginaaw yalla bu ñu xeye jaay kat fi la ñu xew mécanicien ñepp kenn ko dante doole looy am yobu sa kër ñu da looy dund fi wone vraiment nak bo dégg ñu ne alors amul am organisation moy rek affaire mordage yeek yoyu té légui adna mo tass parce que bu jëkko ndo fi gis auto ben auto légui nak calendrier ya ngi ni ñepp ñew ah ko yokole mais la moto garage bi salté ni garage bi mom daal ka 15 jours nek man ma ngay balé 15 jours nek na o waji mu balé ko set xana day tol ak fan yi xam nga fu ñepp dañu mom il fu ñi la ma démé waaw donc tayel la ñu ñaar ka besu xep ko fi yépp ba rafet waaw légui nak fan yi la ma fuk jéent fan ñu balé ko bam set wicc bo do fekk melni da nga fekk mu set wicc waaw waye nak amana fu ñepp dajé yaakar ka fa yék yaakar bañu yék ñep ah ni mu xam nga mu lo sa bo xé balé waye ah ni gor gorul waye rek ba do la mom ah mu lo ñep il faut bour jappalé ko wa il faut bour jappalé ko ndax fi day créer ay emploi yu bari wa fi day créer ay emploi wa ndax fi buñu liggé ba wacc ben groupe moy liggé ci guddi gi koku am nga jappalanté la ñoñu manam bu ngoo def ñu wacc am ñu yobu seen kër comme ni ko sooy amé nu daas lo ñek waaw d'accord waaw lo ñu ngi ci mom
nang lay jaajeufal bu baax papa jeureuf merci yalla yalla tamal ndo amin yalla